am na saxaaba boo xam ne dañ koo yeew di dagg yaram bi dogit par dogit ba nim faatoo kooku may kan ak lu nu mbir mi demee. ginnaaw ba Yonent bi nekkee ca Màkka ba ci atum fukkeel bi ak ñett ci la waa Medina bàyyeekoo Medina ñëw jaayante ak Yonent bi seen jaayante ak ñaareel. ñooñu ñëwoon nag ñu ngi toll ci juróom-ñaar fukk. ci biir juróom-ñaar fukk yooyu am na ci benn borom kër ak soxnaam ak ñaari doomam ku ñuy wax Zayd, soxna si di Nusayba, seen benn doom bi di Habib, keneen ki di Abdullah ibn Zayd. Habib ibn Zayd moom lañ jëfoon jëf ju ñaaw ji. kan moo ko def? ginnaaw ba Yonent bi nekkee ci Medina di woote ba ci atum juróom-ñeenteel mi ci la am ay kuréel ak ay dëkk yu baree bari yu tàmbali tuub di dugg ci lislaam. ci biir kuréel yooyu ak dëkk yooyu doon tuub ci la am benn giir bu ñuy wax waa giiru Banu Hanifa. ñoom ñoo daal di tuub dugg ci lislaam ñëw ci Yonent bi ànd ak seen benn waay ñu koy wax Musaylima moom nag ginnaaw bu mu duggee ci lislaam ba dellu ca dëkkam dafa daal di murtad di woote ni moom ab Yonent la ba bind Yonent bi leetar di ko xamal ni maag yow ñoo bokk risaala gi ni la yàlla yónnee noonu la ma yónnee. loolu nag daal di metti Yonent bi lool ba tax Yonent bi bind ko leetar waaye taxul Musaylima dellu ginnaaw. ci noonu Yonent bi bindaat ko beneen leetar jox ko kii nga xam ne moom la ñuy wax Habib ibn Zayd ngir mu yóbbu lettre bi. ci noonu Habib daal di jël lettre bi yóbbul ko Musaylima jox ko Musaylima ba mu liire lettre bi am lu ko metti lool mu daal di mer ngir wax yi ko ci Yonent bi wax ak di ko xamal ni na dellu ci ginnaaw ci lii nga xam ne moom la nekk. Musaylima daal di wax nañuy yeew Habib ba mu dëgër bu ëllëgee dina xool nu mu jëflantee ak moom. ci noonu ñu daal di jàpp Habib yeew ko ba mu dëgër ci ëllëg sa mu ne nañ ko indi. ñu daal di indi Habib. Musaylima woo kàccoor yi nga xam ne ñoom ñoo ko wëroon ñi nga xam ne ñoom la àndal ak soldaaram yi ñi daal di taxawal Habib di wax ak moom. Musaylima ne Habib ndax da ngay seede ni Muhammad ab yonent yàlla la. Habib ne ko waaw dama koy seede. mu ne ko ndax da ngay seede ni man mii Musaylima ab yonent yàlla la. Habib ne ko sama nopp yi dañoo tëx ci dégg lii nga xam ne moom nga may wax. Musaylima daal di mer daal di digal waa ji nga xam ne moom la joxoon jaasi ne ko daggal aw daggit ci yaram bi. ci noonu waa ji dagg ab daggit ci yaram bi commencé nàcc. Musaylima delluwaat ne Habib ndax da ngay seede ni Muhammad yonent yàlla la. Habib ne ko waaw dama koy seede kay. mu ne ko ndax da ngay seede man mii Musaylima ab yonent la. Habib ne ko sama nopp yi dañoo tëx ci dégg lii ngay wax waxuma la ak naan maa ngi lay tontu. loolu méttiwaat Musaylima diggalaat waa ji na dagg yaram bi. ci noonu lañ jàpp Habib di dagg yaram bi dogit par dogit ba ni mu daanoo daal di faatu. loolu nag ba ko waa Medina yëgee mu metti leen lool. way juróom wu jigéen bañ ko waxee defa ne Habib de keroog ba mu juddoo laa ko waajalal bis bu mel nii xamoon naa dina saxit ci yoonu yàlla. donte ne am na lu ko metti waaye dafa téye ab ngëmam ak dal teey ànd ak ngëm yàlla te xam ne lii la yàlla nattoo doomam ji. waaye moom Habib sunu borom fayul na ko ci ban at ci atum fukkeel bi ak benn ginnaaw ba Yonent bi làkkoo Abubakar ne Siddiq toog ci xilaafa gi ci la takk benn xare ñu fas yéene song ji waa Yamaama rawatina waa giiru Banu Hanifa ak seen kàccoor bi di Musaylima ak mbooleem ñu ànd ak moom ci lii nga xam ne moom lay woote. ci noonu yaayu Habib di Nusayba ba gawar yi takkee ñuy waajal ci dem ci xare bi ci la jël ngànnaayam moom it ne day dem. moo tax moom mooy jigéen bu njëkk jël ngànnaay ànd ak góor ñi dem ci xare. ba mu demee nag daanaka taxaw na fa taxawaay bu am solo ba nii nga xam ne noonu la ñu reyee kii nga xam ne mooy Musaylimatul Kazzab. nee nañ sax kii nga xam ne mooy Wahsi di ki nga xam ne moom moo reyoon Hamza lu jiitu muy tuub ca jamonoy kéefër moo rey kii nga xam ne mooy Musaylimatul Kazzab. ci noonu yaayu Habib di Nusayba ñëw fekk ñu rey Musaylima mu tiim ko ne sunu boroom fayul na Habib ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom nga ko defoon. kon kooku mooy Habib mu nekkoon ko am cër lool ci Yonent bi teel a dugg ci lislaam moom ak way juróom wu góor ak way juróom wu jigéen ak mbokkam mu góor. Yonent bi daan na leen ñaanal benn ñaan daan na wax ni barakallahu aleykum ahlal bayt rahmatullahi aleykum ahlal bayt. yàlla na suñ borom barkel leen yéen ñii di waa kër Zayd waaye yàlla na yàlla wàcc yërmandem ci yéen. kon kooku mooy Habib ibn Zayd nekkoon jàmbaar lool waaye ñu rey ko rey gu ñaaw gii nga xam ne te kenn defu ko dul Musaylimatul Kazzab mi nga xam ne da doon woote ni ab yonent la. waaye ànd ak li rey gi di métti yëpp Habib ibn Zayd musul murtad musul wax lii nga xam ne moom la Musaylima bëggoon mu wax. kon kooku mooy Habib ibn Zayd dikk ñu reyoon rey bu ñaaw boobu moom lañ ne indiloon tey. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.